billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. faay mën a nekk ñoo ngi lay jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal gu yaa defaraat ak àllaxira rawatina yéen ñi abonné nag ci Daaru Salaam Chifaou. tey nag dañ leen a andil jullit mujj gu rafet. doomu aadama nag buy ñaan war naa ñaan mujj gu rafet. mujj gu rafet nag loolu gën a saw dee la ñaaw rek mu amoo mujj gu rafet. nit dana dee deewee nu metti moo xam ci accident la moo xam watu ko fël mu dee deewee nu metti te teewul ak mujjam rafet na. nit dana tëdd néegam faatu fa te teewul ak mujjam rafetul. kon jullit mujj gu rafet nag mi ngi jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom lépp la ñu andil te lépp tamit bàyyil nañu ko fi. jullit mujj gu rafet daal da ngay def fatiha ba ginnaaw ba nga taxee diggante ginnaaw timis na nga koy def ginnaaw timis lay julli googu boo jullee timis pare fa nga ko mën a julli lu dul heure boobu nag mënee su ko fay julli. kon da ngay tari fatiha benn yoon nga jàng inna anzalnaahu fii laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr juróom-ñaari yoon ngay jàng saar woowu mooy suuratul qadr. ba pare nga teg ci xul wallaahu ahad allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad juróom-ñaari yoon. boobu rakkaa mat ñaari rakkaa tamit lay doon muy benn sëlmal. boo jullee boobu nga dem rukkoo jóge ci rukkoo ba dem sujjóot boo sujjóotee da ngay wax allahumma inni astawdi'uka diini wa imaani fahfazhuma alayya fi hayaati wa inda mamaati wa ba'da mamaati. loolu ngay wax sujjóot boo sujjóot boo paree nag nga jógaat demaat ci deuxième ba boo demaat ci deuxième sujjóot ba tamit loolu nga fay wax allahumma inni astawdi'uka diini wa imaani fahfazhuma alayya fi hayaati wa inda mamaati wa ba'da mamaati. boo paree nga taaye sëlmal boo paree nag nga jàng subhaanallahi rabbil azim wa bihamdihi subhaanallah rabbil azim wa bihamdihi fukki yoon ak juróom nga koy jàng nga ñaan soxla. suñ borom dana la musal ci deewin wu ñaaw suñ borom dana la may mujj gu rafet suñ borom dana la may mujj gu rafet suñ borom dana la may mujj gu rafet. julli bi nag fu mu toll war na ñaan mujj gu rafet. mujj gu rafet moom mooy di dee ba pare rek tudd baatu laa ilaaha illallaah. mujj gu rafet mooy di jóge bi rek mujj ci lu baax te loolu képp ko suñ borom def rek tax a jox. kon loolu mooy julli mujj gu rafet. Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nag moo ñu fi bàyyil julli boobu nag lépp la ñu fi bàyyil. kon di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh.